On ne commande rien, on veut juste que justice soit faite. Ay xale yu ndaw lañ, on est des intellectuels, ñu ngi liggéey, mën nañ am 1000 kër, mais duñu nangu que cette fois-ci que cette chose là ça passe. Duñu nangu mukk Abdourahmane Diouf duñu ndax bu yomb nii. Te ni ko alxuraan waxee, jihaad ba bàyyi sa bakkan ngir jot sa alal ci dina la bokk dinañ ko jihaad. Non, on a que 2 frères, nekkuñu fi dañoo nekk à l'extérieur. Imagine-toi mu def li ay jigéen. Tey dama xëy dem hôpital ñu woo ma parce que la maman était seule ñu jël ko xoolal à 78 ans amul luñ ko def lu dul lii quelle mère mérite cela ban alal ci àddina moo mérite lii ku jël joomam jox la ko kooku da ko mën a fay ci àddina même si c'était à lui te yàlla xam na que ne c'est pas à lui te yal nañu yàlla atte àddina ak Abdourahmane Diouf balaa ren di déwén yal nañu yàlla atte ak Abdourahmane Diouf man mi nga xam ne que ne j'ai perdu mon père en 1 an. am benn kii boo xam ne que ne dañ ma ko doon fay banque islamique parce que par rapport ak sama papa li bu doon liggéeyee Abdourahmane Diouf dafa jékki-jékki rek ba ma amee 4 ans daal to ñëw ci kër gi ne daf ma bëgg pour vous dire que c'est un homme d'intérêt ne moom daal dafa bëgg ma ñëw këram ni nga gisee nii moom moo ma yar ba ma nekk en classe de 3e si lañ ñëwee ànd doxu si fii mu ne daal daf ma bëgg naka te yow xaalis boobu 300 000 yooyu ñu may doon dox par mois la teg bët parfois c'était 400 peut-être 600 mu jékki-jékki 2 mois laa fa nekk rek mu interpréter les faits sur sama yaay ne ko dafa bëggoon daal xaalis boobu alalu crime la waruñu ko di ko lekk parce que xaalis bu ñëwoon sama yaay dama daan laaj lan laa bëgg j'avais juste 6 ans man ne dama bëggoon ñu jënd ceeb affaire yooyu mu ne ça doit c'est quoi xaalis boobu rek nga ko war a dencal ba ma majeur comme ça il va financer mes études supérieures en Europe xaalis boobu rek Abdourahmane mënu la wax fu mu la ko def. Imagine-toi xale boo xam ne que tu l'as chez toi 5 ans chaque mois nay encaissé xaalis boobu noonu ay 600 000 ay 800 000 te on a toutes les preuves mu jël xaalis boobu noonu jusqu'à mes 19 ans may am jëkkër Abdourahmane mënu la wax xaalis boobu tey fan la ko dugal dafa nekk nit ku ñeme yàlla waaye nag comme on dit la justice divine existe te bàyyi nañ ko bu yàlla bu dee lii dafa leew sama baay rek bu dee sama alal bi mu doon lekk daf ñoo leew rek yàlla na ko koy yàlla wan ci barke Taha alayhi salaatu wasalaam balaa déwén.